waxtaanu fajar ak oustaz Alioune Sall. bismillahi rahmaani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hadal wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala jëlan ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara. maa ngi woon démb ci tomb bu am solo bu tudd azakay mbay mi ak meññit mi. ma tolloon ci sunu borom bi muy wan baykat bi ne ko bayoo yow dong maag yow a ànd mbay mi di son maag yow a ànd mbay mi mu ne ko wa huwa allazi man maay ki nga xam ne tool bi jërte ñag wala bi jara ñag maa la ko defal muy benn. bi jarte ñag maa la ko defal parce que bi jara ñag ak bi jarte ñag yëpp baykat bi ji rek la ci am. fab jiw suul ci suuf rek waaw toog nag di xaar kuy taw yàlla ne may taw kuy saxal mu ne man waaw kuy màggal mu ne man kuy meññal mu ne man kuy ñoral yooyu yëpp yàllaa koy def. baykat bi dafay def yi nga xam ne yàlla du ko defal kenn yàlla di ko defal yi nga xam ne moom moo ko féetewoo. tool yu jar te ñag ak tool yu jar a ñag ne defal la garabu tàndarma defal la mbay mu gàtt moo xam ne cafka ya daa wuute. waaw gerte am na yëgër am na fure am na copp am na law am na ñor ñaare am na 14-18 yu mel noonu. juróomeel ba zeytuun mooy li nga xam ne boo ko nalee am ci diw. wa rummaan mooy li nga xam ne boo añee ba noppi mën koo lekk. xeet yooyu mooy ñoom rummaan muñ ko doon firi mën naa am ñu ne grenade waaye mooy daal loo xam ne boo añee ba noppi mën koo lekk. xam nga am na ñoo xam ne bu ñu añagut dañuy lekk dara bu ñu añee pare lekk dara. yooyu boo laajee ñiy yëngu ci wàllu xam-xamu wér-gi-yaram dafa am solo lool nga lekk door a añ. maanaam fruit ji jiitu ci sa biir bi lekk genn wàllu banaana walla ay xob walla yooyu mu jiitu sa biir bi day dimbali leen ci hémorroïde waaw. waaye lekk xeet yoo xam ne dafa wow koŋ lekk gu tooyut loolu mën naa jural nit bu amee juróom fukki at jàpp yooyu mu am xeetu hémorroïde yeeg ñoom seen yooyu. mu tax sunu borom wax ci alxuraan bu ñuy lekk fruit mu ne na bari wa faakihatin kasiira waaw fruit ji dalee lekk fruit ju bari wa laxmi tayr tey faral di lekk yàpp lu am dunq donc nay sa war nañ ci di faral di lekk yàpp lu am dunq ci sama borom. allahu akbar ndekete noonu la de mu ne mutasaabihan yi ngeen di lekk ba ngeen añee ba noppi fruit ji am nañu niroo wa ghayra mutasaabi am na ci yoo xam ne niroo wuñu. yàlla muy lépp maa ko def ndeysaan yàlla nee na lépp maa ko def te yéen dong laa ko defal yéen doomu aadama ndax bëgg gu ma leen bëgg te bëgg ngeen bëgg ma. xanaa sunu yaram daw na wallaay yàlla muy lii lépp maa leen ko defal yéen doomu aadama ba tëmpi wala xadd karam na bani aadama yëpp maa leen ko defal.
ndax bëgg leen te bëgg ngeen bëgg ma. waaw yàlla mu ne te bëgg ngeen bëgg ma ndeysaan ndax sunu bëggante maag yéen moo baax ci yéen ndax may seen kilifa maa leen bind. lakal hamdu ya rabbi yàlla na la bëgg nga fees dell sunu xol yi ba duñ la bokkaale dara luñ xam ne bokkaal ñu ne yàlla bandi loolu la bàyyi ko te dëgmal si la yaa rabbi yàlla nañ la bëgg yow dong nga fees dell sunu xol yi ba leneen du ci am place. lakal hamdu ya rabbi yàlla bu sunu xol yi mel nii tabarkàlla xol yi yeneen ya yàlla na sunu xol bi ne dégg rek wut si la. mu ne kon baax na dégg naa li ngeen wax. kulu min samarihi isa asmara lekk leen ca meññit ma su meññee ndeysaan lekk leen ca meññit ma su meññee loolu ci ngay dégg ne ndekk kon mbay moo mën a yor di am réew. lekk leen ca meññit ma ndeke kon ñun tam yoo war a góorgóorlu ba loolu penc mi wax état bi wax ko ne nañ fexe bay lu ñuy lekk ñun ñëpp nu jàpp ci ne ay ca waaye bu ñu yem ci nañ bay ceeb lu ñuy lekk déedéet monsieur le président nañ ci boole nañuy bay ñebbe nañuy bay gajaanga nañuy bay mboq nañuy bay puluux waaw di bay ceeb nag waaw monsieur le président ku ñëwati pale it ñu fexe ba mu yëg ne palais consommé local la ñuy def waaw Adja Marème Faye Sall di def consommé local waaw ñu ñëw kër président reere ndeysaan rôti muy ñambi ji ñu togg waaw ministre yi di ko def ñu commencé consommé local. Thomas Sankara ndeysaan l'Africain ndeysaan mu ne pourquoi mënuñu di bayal sunu bopp di ràbbal sunu bopp di togg sunu marchandise tey jënd waaye bu fekkee lu fi ñore ñu ne ko fi ñukk mu nëb ñu dem bitim réew jëndi nee na complexe googu li fekk mi ngi ci noonu duñ dem fenn te lu Europe am nun la koy lebal lu baax li mu jël. waaw Thomas Sankara l'Africain ndeysaan ku lu lekk leen kon ndekete noonu dañu war a fexe ba di bay li ñuy lekk. waaw nañ jël programme boobu mbokk yi te it nag bu nu defee ne ceeb bi bitim réew yi moo yor yëf yi déedéet yëf yi li ko yor mooy fi nga nekk li fiy meññee ko yor. danay wax toujours ci waxtaan yi ne koo xam ne kii da ngay def consommer local da ngay am ay maladies locales consommer local yow maladie locale ngay am waaw booy def consommer local maladie locale ngay am ndeysaan waaye booy def consommer importé maladie importé ngay am te maladie importé mënu su ko faj fu consommer local nekk. bi ñu def consommer local di am maladie locale dañ daan am médicament local. waaw médicament local professeur yomboon na ñëpp man fi ne bu nu xëyee naa la wan sama góom bu nekk ci sama yel bi médicament local la ko fajoon. waaw tabarkalla ndeysaan ceet mel na ponkalum jàndal professeur moo xampoon sama yel bi naa la ko wan waaye nag boo xamp sama yel bi yóbbu xaaj ba ndeysaan ma nett la ko sama jenn doom ndeysaan rekk mu xëm moom it ma ne waaye keroog bañ may faj consommé local moo ma doon faj bala ci ma gëj jéey boole maag ndeysaan yaayi bàyyi Ibra jéey waaw te meer baa ma faj ndeysaan ginnaaw yàlla waaw ma toog ca daara ja ndeysaan mënumaa dem tool ndax tànk ngeen baal ma ci bisaal moom dama bëgg woon rek ne consommer local maladie locale
médicament local mais étranger. looy lekk bitim réew looy jóge kër gi meuble yi bitim réew ay kudd bitim réew saf-safali togg yi sax bitim réew waaw rëndu bitim réew mais kenn mësul gis loolu moo taxit waaw médicament bitim réew cher bay bëgg dee te doo xaale waaw ngay nekk ci benn médicament di naan ba mu yàgg rek nga dégg médecins yi ñoom seen yooyu wax ci fitna nga ne wax ngeen xay de fekk consommé ko bu yàgg tabarkal ñu dem benn conférence ndeysaan maag sëñ Mbàkke Sylla yàlla ko yàlla yokk wér nuñ añ rek ma gis laurier mu ne ko Mbàkke xob bi xam nga ko mu ne ma laurier la mu ne ko mi ngi dund ba léegi mu ne ma man yaakaar naa dafa gaañu radiyallahu anhu ndekete yu mi ngi fi waaye lam doon saf la safut dañ koy dagg te ñurut ndeysaan waaw kulu min samarihi lekk leen ci meññit mi kon nag bay dunde waaw isa asmara su meññee ndeysaan isa asmara su meññee baatu su meññee li muy tekki mooy ndeke mbay day am technique ndax mu meññ su ko amul mën naa ñàkk a meññ waaw tabarkal waaye sunu borom ne wa aatu xaqahu jox leen ma sama wàll waaw wax dëgg yàlla li mu wax lépp bu ko waxee bu ne joxal ma sama wàll tabarkal laka alhamdu ya rabbi wa aatu xaqahu jox leen ma sama wàll kañ leen ko jox mu ñoragul mu ne déedéet yow ma xasaadi bis bi ngeen koy récolté ngeen may jox sama wàll bu dee ñam bi bis bi nga ko buddee bu dee mango bi nga ko wattee ndeysaan bu dee gerte bi nga ko bàccee ba bees ko ba def koy jal bu dee dugub bi nga ko góobee ba noppi yow ma xasaadi moo tax moom du am at déedéet yow ma xasaadi mooy bisu bi nga ko récolté tabarkal ndeysaan surtout An'am la ko yàlla wax ay téeméeri ñeent fukk ak benn Ibnu Abbas fóoree xeet wi mu ne xaqahu azakatul mafruda waaw mu ne wàllam mooy azaka ji nekk farata moo cay wàllu yàlla waaw bu jotee wàllam nag moom yàlla mu ne joxal leen ma ko diw ak diw lim leen ba ñuy juróom-ñett waaw lim leen ba ñu nekk juróom-ñett mu ne joxal leen ma sama wàll ñooñu waaw ndax ci penc mi lañ bokk te mënuñoo liggéey walla ci penc mi lañ bokk mën nañoo liggéey waaye seen liggéey mutul seeni besoin satisfairul seeni besoin muy ñaar kon lil fuqara wal masakin dem nag ba def ko muy juróom-ñett waaw tabarkàlla mu ngoog loolu su fekkee ci taw bi la bu fekkee da nga arrosé nag am ab forage ci biir tabarkàlla yal na yàlla fay mbokk mi ñëw daaru cubb tey ñoti ndax daara ja am forage yal na yàlla jàppale ko ba liggéey ba àgg félicitations et merci ndax loolu ci xeeti jàmm yàlla yi la bokk waaw tabarkal mu ngoog jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana jël azaka ci xeeti mbay yañ fa doon bay sha'ir tamr zabib xeeti mbay yañ fa doon bay ndax wa mimma axrajna lakum min al ard waaw Abu Burda mi ngi nekk li ñu jële ci Abu Musa ak Maas ibnu Jabal radiallahu anhuma mu ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam daf leen a masa yónni ñoom ñaar ilal yaman ba mu leen yónnee yaman yuallimaani naasa amra diinihim ñu dem yaman ngir jàngale ji seen mbiri diine waaw
loolu yonent bi daana ko def. dégg ngeen ci Mus'ab dégg ngeen ci tabarkalla Abu Musa dégg ngeen ci Mu'az ibnu Jabal ndax aw nit dañuy war di am ku jóge ca mbir ma ñëw di leen jàngal mbir mi. moo taxoon bu njëkk ngay dégg ñu naan cheikh ñu ne sëriñ bi cheikhal na diw. waaw sëriñ bi cheikhal na diw ci wetu maam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mooy jël baatu cheikhal na diw tabarkalla cheikh yu bare bari ci wetu maam Cheikh Alxaaji Malik moo tudd muxaddam diplôme mu cheikh ak diplôme muxaddam nag benn diplôme bi la doon mooy bala la sëñ bee cheikhal dafay xam sa xam-xam benn muy xam-xamu jàng walla xam-xamu expérience akuk doylu nga xam ne lantinoor ngay nekk diggante moom ak nit ñi lu jóge ci moom ñëw ci yow dem ci nit ñi lu jóge ci nit ñi ñëw ci yow dem ci moom ñu mel noonu la daan cheikhal maam Cheikh Alxaaji Maalik itam di mu xaddamaal ñu mel noonu moo tax seen ndaje yi ñu daan daje ci penc yi te cheikh yi ak muqaddam yi daan ci daje mook suñu congrès yi dañoo niroo lool nag jëlaat ay orientation yu bees tabarkalla ak i tasjiaat ak yu ne demee yonent bi alayhi salaatu salaam def na lu mel noonu mu yónni Maas mu ànd ak Abu Musa yu allimaani nasa fi yaman amra diinihim mu joxoon leen ndigal bu leen jël azaka lu dul ci yii hanzala sha'ir tamr zabib rawaahu Daaraqutni wal Haakim wa Tabaraani wal Bayhaqi waaw nee nañu rawaatuhu siqaatun wa huwa muttasil loolu mooy taxriij hadiis ba tabarakallah ci xam-xamu mustalah waaw xeeti pepp yooyu daanañ ci génne azaka waaye li muy tekki rek mooy xeeti mbay dañ ciy génne azaka mu ngoog léegi nag am na yeneen xeet yu xew yu ne ci pénc mi dugg ci wa mimmaa axrajnaa lakum min al-ardi waaw tabaarakallah salawaatullahi wa salaamu alayhi fuqahaa yi xalaat wóote wuñ ci génne azakay mbay ak meññit mu gàtt am na nag yu ñu wuute waaw am na nag yu ñu wuute ya ñu wuute mooy yi nit daan bay mbayum tóokóor yi nit daan bay mu tudd mbayum tóokóor booba ñebbe kenn du ci am 200 kilos mukk lu tax parce que daanaka dañuy togg di ko rënde waaye boo bayee ñebbe ba am une tonne ñebbe nag ñebbe ji jóge na ca fële daal di ñëwaat fee tabaarakallahu kon loolu la ulamaa yi wax tabaarakallah ba indi ci wax ju yaatoo ba indi ca ñoom xaal ñoom pulluux tabaarakallah ñu ñepp ak lujum yeeg yooyu buñ demee ba kii ñu ne bu fekkee rënde moo tax fala zakata fii bu fekkee nag wutum alal la nga xam ne yaa ngi cee am ay tonne ki ay millions su boobaa jóge na fële dem ca beneen barab ba mu ngoog kon nag azakay mbayangoog ak azakay meññit mi muy mango yeeg seeni xeet mango yi ak seeni xeet loolu lu am solo la mbokk yi ci azaka ak baykat yeeg li ñuy bay
ma ñëw ci asakay lii génne ci lu nu luye lu mel ni suuf sunu luye lu mel ni kër gu ñu luye waaw tabarkal xam nga léeg-léeg nit am alal kër guy jar nangami million mu luye ko nit ñi weeru jot mu encaissé dara dem denc ca banque ba ulama yi dañu taxaw ñaari taxawaay ñenn ñi ne immeuble bi ci boppam dañ koy azakaal la ci génn ñu azakaal ko am na ñu ko waxe noonu ñenn ñi ne déedéet na yem ci la ciy génn ñu koy azakaal waaw na yem ci la ciy génn ñu koy azakaal tabaarkalla ngoog kon moo tax ñu ne azaka dana ca war léeg-léeg ba demee ci àll bi gis koo xam ne kii dafa luye toolam léeg-léeg gis koo xam ne kii fi muy yar ganaar daf ko luye waaw kay luye luyaas ba nag moom kay nangu xaaj ba koo kay génne azaka ya waaw koo kay génne azaka ya ki nga xam ne dañ ko luye nag moom la ca génne lañ ko wax waaye mbokk yi azaka ma waxaat ko bu ñu di tànn la ca baaxut ndax sunu borom bi wax ca wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun nee na mi wàccoon ci aw gaay yoo xam ne yi loolu lañ doon def mu ne dañoo amoon ay tàndarma bu nu bayee tàndarma ji ba mu ñor ñu tànn tàndarma jenn ji exposé ko ca marché bay jaay jenn ja nga xam ne nag moom taxu ko na am solo moom lañu daan yóbbu bu ñu yekkale ko bu ñu maye ko waaw loolu nag léeg-léeg ku xiifa ko daan soxla ku xiifut doo jël sunu borom daal di indi alxuraan wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun walastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fii ndeysaan yàlla mu ne bàyyi leen di dem ca ya baaxut génne ko di ko joxe te kat ku leen ko joxoon su ngeen gëmmut du ngeen ko jël muy saraxu gëmm jël waaw suñ leen ko joxe bu ngeen gëmmut du ngeen ko jël ñu tuddee ko saraxu gëmm jël waaw benn ndaw ku daa dafa nekkoon tay ba cekkeen ndeysaan maam Sam Diouf waaw mooy maam yi Cerno Seck douanier bu nekkoon aéroport te lakkale 8 maam Sam Diouf may gan nga ñetti tàndarma gan gi ndaw la sant làmp baa ngi tàkk mu xar tàndarma bi gis ci lu mel niw sax walla daal biir gi neexu ko mu sànni ko daal di xar deuxième bi gis ca lu mel noonu mu fay làmp bi rek lump troisième bi mu fay làmp bi rek sax troisième bi maanaam munu mu defee fay làmp bi sax troisième bi yàlla nee na am na sarax yoo xam ne ñu koy jël daanaka noonu la mel waaw tabarkalla wala ngay ñaan dara ñu xas la ba noppi door la ko jox wala ngay àbb dara seet kon nag ku ne booy joxe lu baax bu nu yàlla maye ñu dund ba ëllëg ñëw ci asaka yi bàyyi ma yi asaka joo xam ne nag mbirum mbay la day mat nisaab ba mooy mu mat 600 kilos képp ko bay mbay ma bu ñu ko peese mat 600 kilos wala ñu natt ko ci ay ndab yoo xam ne noonu la toll su boobaa asaka war na ci jërë ngeen jëf ci ànd beeg si defem seen rajo ak seen fi war yëkkate jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yoru seen i këyit bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab firiñ fàncal lu ko ci wolof ñaa leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor yi yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir
ci def ci suñuy poos dara xanaa dalañ coxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu